2 histoire jëmm ji nga xam ni mi ngi wuyoo si Thiendella mi nga xam ni dafa takk jabar si farata gi yàlla ak sunnas Muhammad waaye nag guddi gu nekk bu bëggee jaxasoo soxnaam maanaam bu bëggee yegg si kaw jabaram bu guddi jotee da koy fay xaalis bu weex tàll ngir dogg a yegg ci kawam allahu akbar histoire bu doy waar bu yéeme la. balaa loolu nag ñi ngi leen di ñaan bu dee yéen a ngi soog a yem ci sunu vidéo ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ni moo di les voix d'Afrique en wolof bii la seen daf leen di digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daf leen di jëriñ mbokk yi ñu dikk ci partie 2 bi. partie 1 bi nag ñi ngi yemoon ci ginnaaw bi ki nga xamante ni moom mii di Thiendella bi mu woree ki nga xamante ni moo di buri mi nga xam ni ba dara dul dara ñoom ñaar la woon mu dem ba koy waaj a takk daa di koy wor daa di dem takk koo xam ni xaritu buri benn bakkan la di ki nga xamante ni moom moo di Liza. ginnaaw bi mu takkee Liza ba Liza si kër gi nag buri ma ngay rey boppam ndaxte buri xamul woon ku dul ki nga xam ne moo di Thiendella moom moo wutal Thiendella liggéey moo ko defal lépp di ko toppatoo ay waajuram ñoom ñaar seen ànd yàgg lool. mu dem ba ki nga xamante ni moo di Thiendella war na koo takk Thiendella daal di koy wor daal di dem takk koo xam ne xaritu buri moomu la benn bakkanam la di Liza allahu akbar. léegi Liza si na si kër ki nga xamante ni moom moo di Thiendella nekk ci kër gi ak ki nga xamante ni moom moo di Liza waaye commencement bi ñoom ñaar seen sëy mi ngi tàmbali woon di neex di diggante ki nga xam ne moo di Thiendella ak ki nga xamante ni moo di Liza waaye Thiendella nag jigéen jëm woor di ki nga xam ne moo di buri moom la daraam neexul fan yooye ndax buri kat da doon wër ci mbedd yi di jooy suba ngoon guddeeg bëccëg mujj na si tund wi ku gis buri daal di koy woo daal di ko buri ginnaaw ba Thiendella bam la woree ba léegi jooy nga ba nurootoo nit dëgg la nag li la Thiendella def ñaaw na trop waaye muñal lekk bés dina ñëw yàlla àtte la sa diggante ak ki nga xam ne moo di Thiendella waaye buri loolu dëpp ko saa su nekk buri dafay jooy buri dafay nekk di xalaat naan Thiendella lii la may fayee ki ma waree moo ma gën a metti di sama meilleur ami la dem takk ko daal di may bàyyi Thiendella nga xam ne sax liggéey sax maa ko wutal lépp maa ko defal. noonu lay wëree moom buri di jooy suba ngoon guddeeg ba ca kenn du ko dëpp ci mbir mu mel ngir lu ko metti lépp ki ko teg mooy ki nga xamante ni moom moo di Thiendella waaye Thiendella léeg-léeg dafay ànd ak soxnaam suusu nga xam ne moo di Liza si mbedd yi ñoom ñaar di doxantu léeg-léeg ba ñu doxantu dañuy dajee ki nga xamante ni moo di buri waaye ñoom ñaar dañuy mel ni kuy ñaawalaale ki nga xamante ni moom moo di buri allahu akbar maanaam Thiendella dafay ànd ak soxnaam suusu di Liza romb buri ci mbedd yi di reetaan naka kottante ka kaf mel ni kuy ñaawal ki nga xamante ni moo di buri saa bu gisee loolu nag dafay jooy ba yëkkat ngir lan jëf ju ñaaw ju nga xam ne Thiendella def na ko ak miir xaritam boobu nga xamante ni moom moo di Liza. buri nag si jooyu métti yooyu dafa mujj dem plage maanaam dem si wetu géej gi si plage bi toog fa di jooy ba si yàgg moom buri xelam daal di dem ne teemaa xaru loolu moo dugg ci bopp ki nga xam ne moo di buri dafa tàmbali naan man ne li may dund dara jëru ko ci kër gi àddina lii de xaru noppalu sax moo ko gën di commencé naan teemaa dugg si géej gi xaru mbir moomu waaye fi mu toog di ko wax noonu moom buri mi ngi jooy yu métti loolu waaye si la ko fa kenn nit fekk koo xamante ni mi ngi wuyoo ci Antoine nag tubaab bu ñuul la maanaam dafa ànd ak ay tourisme yoo xam ne dañoo ñëwoon foofu noonu si géej gi di visiter ak yooyu mu nekk ku bari loolu xaalis Antoine moo seen buri fi mu toog ci place bi di jooy yu métti loolu Antoine daal di kéema seen li muy jooy du jàmm xaaral ma dem waxtaan ak moom Antoine nag ku bari xaalis la ay tubaab la àndal ñëw foofu ci place yi bi mu dikkee gis buri di jooy mu ñëw ba ci wetam moom Antoine daal di toog waxtaan ak moom daan ne ko man maa ngi la remarqué mais ni ma la gisee ñeneen nit ñaa nga feer yi sangu mais yow yaa ngi beru fii di jooy métti yoon waxtaan ak moom ni ko lan la bi mu waxtaanee ak moom ci waxtaan wu sedd ki nga xamante ni moo di buri daal di koy xamal li ko métti lépp ci këru àddunaam loolu moo waral muy jooy métti loolu moo waral mu toog fii Antoine daan ni ko ñun hôtel bee lan dal est-ce que mën ngaa ñëw maa yow mu yóbbale sur hôtel bee ñu toog gën a waxtaan calmement parce que ni ma la gisee ni yow sa comportement doy na war bu waxee loolu buri ni ko garaawul nan dem buri daal di ànd ak ki nga xamante ni moo di Antoine moom mu dem ci biir hôtel bi toog waxtaan buri daal ni ko man li ma gën a métti ci àddina dafa am benn góor goo xam ne dama bëggante woon ak moom góor googu papaam ak yaayam sax maa ko yoroon yor ak lekkam ak naanam yéreem yi muy sol lépp defal naa ko ci àddina place bi muy liggéey maa ko ubbil salsel ko ay yéreem may ko góor googu moo ma woor ak sama miir ami maanaam jigéen ji nga xamante ni moom laa doon ànd ak suba ngoon guddeeg bëccëg moom la dem takk daal di may bàyyi lii moo ma métti ba tax nga fekk ma ci place bi di jooy ba mu ko waxee loolu Antoine daal ni ko li ngay métti nii kat wax dëgg yàlla lu métti la daal ni ko nag muñal kooku la wor di bés dina ñëw dina ko réccu
ndaxte wor de lu baax daan ni ko yow tax yow sax tollugoo foo xamante ni war ngaa nekk di jooy yu metti loolu ndax góor gu la wor ndaxte yow kat rafet nga ni nga war a rafetee mel nga ni nga war a mel te àdduna si sa kanam daan ni ko sax dafa mel ni mën naa nekk ni yow mën naa nekk ni yow yaay nekk sama jabar ji may ñaan boobu ba léegi bi mu waxee loolu ki nga xamante ni moom moo di Buri daal di koy xoolaat Antoine daan ni ko waaw ndaxte fan yëpp man maa ngi ñaan bala ma sama ndax dafa am ay tubaab yu ma àndal ñëw fii rek dama doon wax bala maa ñibbi fii ma nekk nii visite yi ma def si seen dëkk bi bala maa ñibbi rek yàlla naa fi am xale bu jigéen bu baax a baax te yow mii tamit nuru nga ma ku jigéen gu am jom gu baax a baax daan ni ko tamit boo nangoo man bala maa ñibbi ndax fan yi ñi ngi waaj a jeexal fii suñ tourisme yi ñu fi def bala maa ñibbi rek incha allah ma daal lay takk man xam nuru nga ma jigéen ju baax a baax bi mu ko waxee loolu Buri daan ni ko man de wax dëgg yàlla si ay métit laa jóge nii te jigéen ju bëgg sëy laa boo ma ñaan seede incha allah rabbi man it am naa ci yow yaakaar suñ ma la mayee rek ma daan dikk daal lay sëyal Antoine daan ni ko semaine bii bala ñu koo génn man Buri yow mii dinaa la takk daal lay fompal say rangooñ defal lu ma la war a defaral lépp ndax fii ñu dëkk seen dëkk bii ñu nekk sax man na ma fi bëgg a dëkk jënd naa fi kër ba defar ko ba mu baax waaye tuxooguma fa te xam naa ni bu dee takk naa fi jabar damay bàyyi ñi ma fi àndal ñu continuer dem waaye man duma ñibbeegul loolu maag yow ñoo fiy nekk bu waxee loolu ki nga xamante ni moo di Buri léegi rangoñam tàmbali naa fer Antoine si noonu la mbëbëtee su lu gaaw a gaaw daal di yónnee ay mbokkam moom it moom Antoine ci dëkk boobu nga xam dafaa ñëw rek bi mu demee ñu daal koy may ci lu gaaw a gaaw ki nga xamante ni moom moo di Buri biñ ko mayee Buri daal di ñëw sëy si kër ñoom Antoine ndax Antoine ci kër gi si dëkk bi jënd na fa kër gu rafet lool defar kër gi ba mu baax mu nekk ko kër gu rafet lool kër goo xam ne génn la ci boobule dëkk bi mu fa sëy see moom mi nga xamante ni moom moo di Buri mu nekk kër gu rafet lool kër gi manqué wul dara kër gi piscine te borom jëkkëram di Antoine tamit li mu yor si xaalis lakk jeexalu ko fan yooyu moom mi nga xam ne moo di Buri jooyam daan def yëpp bàyyi na ko ndax li ko metti woon lépp ki nga xam ne moo di Antoine moomu ko takk bés di jëkkëram ju bees fajal na ko amul lu mu manqué suba ngoon guddi ba ci kër gi manqué wul dara léegi Buri man waroon léegi mi ngi tàmbulee am dund gu neex dund gu gën ndaxte kat yàlla moo koy fay muñ gëmu muñoon moom mi nga xam ne moo di Buri allahu akbar waaye ci biir loolu kaka waroon nag di Thiendella ma nga xam ne moom moo waroon Buri dem takk xaritu Buri bi ñuy wax ki nga xam ne moo di Lisa moom ca këram neex gi commencement sëy bi neex tàmbali woon naa neex mais neex googu dafa mujj arrêté te mu tàmbalee mooy ki nga xam ne moo di jigéen jooju nga xam ne moo di Lisa léegi dafa def commencé génn ay jikko yoo xam ni moom mi nga xam ne moo di Thiendella xamu ko woon mi ngi démarré ci sa guddi maanaam guddi gu jot moom mi nga xam ne moo di Thiendella saa bu soxlaa jabaram jooju nga xam ne moo di Lisa maanaam saa bu bëggee jaxasoo moom ci guddi gi ngir yegg ci kawam ñoom ñaar ñu sëy saa su nekk si guddi googu bu ko soxlaa rek Lisa danaan ko soo ma joxul xaalis bu weex tàll doo yegg sama kaw man ak yow duñ jaxasoo allahu akbar saa su nekk loolu la ko Lisa di wax jëkkëram jooju nga xam ne moo di Thiendella ni ko yow Lisa xanaa dangaa dof fan yi yëpp nag seetu naa soppeeku metti gi nga soppeeku ci kër gi mayatoo ma lekk joxatoo ma naan lu nekk nga may wax lu jëf ju ñaaw ju nekk nga may def lii nag moo ci desoon léegi guddi dafay jot ma soxla la en tant que sama jabar nga ne ma doo yegg sama kaw fii ak joxoo ma xaalis bu waxee loolu Lisa naa ne ko waxal lu la neex waaye léegi moom lu des su sunu sëy fii ak fayoo ma maa yow duñ seex duñ jaxasoo duñ sëy si kaw lal bi. loolu bi mu amee ki nga xam ne moo di Thiendella daal di lànk bañ koo jox xaalis waaye fan yooyu yëpp Thiendella dafa soxla boppam en tant que góor waaye tamit saa bu soxla soxnaam suusu nga xamante ni moo di Lisa sa guddi rek Lisa fa mu ko téewal lu koy téewaat danaan ko di ma jox xaalis bu weex tàll wàññil ko xaalis bu weex tàll moom mi nga xam ne moo di Thiendella ndax ba mu demee ba amatul choix daf koo wàññil xaalis bu weex tàll jox ko kee nga xam ne moo di Lisa daal di jaxasoo ak moom léegi nag noonu la wëyee sa guddi saa bu soxlaa jabaram da koy fay xaalis ngir du ko mën a tëddee allahu akbar Thiendella nag loolu daf koo metti loolu dafay wét te palaasam ba muy jaayee sa marché ba moom Thiendella di jooy di am lu ko metti commencé ngir lan kër gi xuloo guddi xuloo bëccëg xuloo suba ngoon si jabaram jooju nga xam ne moo di Lisa yëmatul si loolu sa guddi da koy fay xaalis ngir yegg ci kawam loolu moom moo koy jooyloo Thiendella ak tàmbali di xalaat naan man li ma dugg nii xaw ma ko wallahi soxna si maa ngi koy réccu di Lisa man de su ma yëgoon ma takk ka nga xam ne moo di Buri bëggoon na ma fa bëgg yam lépp ci àddina moo ma ko defaloon te Buri dégg naa léegi benn tubaab bu ñuul moo ko takk ma ngay sëy bu neexam man maa ngi ci nii li ma dugg nii xaw ma lan la Lisa mi de lu nekk la may def jëf ju ñaaw ju nekk Lisa mi moo koy def chaque jour dama koy fay xaalis bu wax tàll ngir daal di yegg ci kawam loolu metti lool ki nga xamante ni moom moo di Thiendella waaye lu ko teg lépp mooy dafa wor allahu akbar yàlla na yàlla musul ci wor waaye lu métti loolu dafa wëy saa su nekk ci néegu sëyam moom mi nga xamante ni moom moo di Thiendella day liggéey ba wàcc sa marché ba sax ndax du yàkkamte àgg sa kër ga su àggee sa kër ga day toog bu waxee jabaram jooju nga xam ne moo di Lisa may ma ndox Lisa du ko may ndox du ko jox añ du ko jax dara lu dul xuloo la koy teeru maanaam xuloo bu métti
lépp nag Liza mi ngi koy def lu dul Liza moom dafa doyal ci sëy bi loolu moo gën a poussé Liza mu koy def maanaam dafa doyal ci sëy bi te xamul nu mu ciy génnee maanaam jigéen ñi bu doyalee ci sëy rek cokkaas ni def moom la Liza di def suba ngoon guddeeg bëccëg jëmm ji nga xam ne moo di Thiendella waaye Thiendella coono yu métti yooyu muy dund ci néegu sëyam ca beneen côté ba kam woroon moom ma ngay dund àjjana ci néegu sëyam di ki nga xam ne moo di Boury moo tax wóor baaxul Boury moom ca néegu sëyam tubaab bu ñuul ba ko takk di Antoine seen fu mu gën a seere ay seen or moom la koy jëndal lekk lu mu gën a neex la koy tegal kër ga maanaam da ko wutal mbindaan sax moom mi nga xamante ni moo di Boury mu mel ni daal Boury wor gi nu ko wor te mu muñ ko moom la ko yàlla di fay nii moo tax néegu sëyam daal di neex waaye sa beneen côté ba Thiendella ma woroon moom néegu sëyam dafay gën a metti moo tax Thiendella ak soxnaam suusu nga xam ne moo di Liza Thiendella dafa mujj résister maanaam dafa mujj daal di sës mujj nag di attaqué ki nga xam ne moo di Liza daan di ko Liza yow lan la Liza sonn naa yow yaa tax samay mbokk bàyyi ma samay xarit samay am di jàmm ñëpp bàyyi ma daal di lay takk fi ma la war a takkee Boury ma nga xamante ni lépp defal na ma ko sax dama koo bàyyi takk la yow mii tey jii lii nga may fay yow mi nga xam ni yaa di Liza yow yaa bon di ko wax ju ñaaw waaye ki nga xamante ni moo di Liza dani ko wax ji ngay wax yëpp li ma ko gënal mooy nga may ma baat yow ba ngay dugg ci man tëbu ma rek dugg ci man yaa woor sama xarit ba nga xamante ni moo di Boury daal di dugg ci man léegi nag wax ji duma ko man da ngay man nga daal may baat ma ñibbi sama kër mënoo ko wax ji da nga koy arrêté bi mu ko waxee loolu ki nga xam ne moo di Thiendella tamit muyu ko baatam dafa noppi rek bàyyi ko noonu ci biir moom mi nga xam ne moo di Thiendella nag fan yooyu dafa demaat marché ba di xëy di liggéey ndax xam ngeen ni Thiendella mii dafa yor benn boutique ca marché ba di fa yor ab boutigam di jaay ay yére bés boobu nag moom mi nga xam ne moo di Thiendella dafa jubali ca marché ba di dox ci trottoir bi ngir dem fa muy liggéeyee ci la ko benn oto daal di mbëkk moom mi nga xam ne moo di Thiendella allahu akbar mbëkk bu metti loolu Thiendella daanu ci kaw tali bi marché bi ñëpp daw ñëw daan ni Thiendella mi nga xam ne dafay jaay ay yére fii ci marché bi moom la oto bi mbëkk nit ñëpp daal di koy yiiw mu nekk mbir mu doy waar moo xam mu gaaw moo xam ni accident bu metti boo xam ni dal na jëmm ji nga xam ne moo di Thiendella mbokk yi nag deuxième partie bi fii leen koy yemalee du yàgg dara ñu daal lay indil li nga xam ne moo di troisième partie bi kon ci troisième partie bi dinañ xam moom mii di Thiendella fan lay mujjeeg boobule accident ndax accident boobu fa lay jaaree ñàkk ba kanam wala déet ba léegi tamit ci troisième partie bi di ñëw dinañ xam ki nga xam ni moo di Liza nekk jabaru Thiendella ji moom mi nga xam ne dafa doon tere boppam jëkkëram jooju nga xam ne moo di Thiendella moom it Liza dinañ xam fan lay mujj dinañ xam ni tamit Boury mii nga xam ni Antoine mooy jëkkëram moom Boury tamit ci troisième partie bi dinañ xam fan la ni mujj maanaam ñoom ñëpp dinañ xam fan la ni mujj ci troisième partie bi maanaam troisième partie bi di ñëw daal xaar leen ko bu baax a baax lu doy waar dinañ xam histoire bi fan lay jeexee ñoom ñëpp fan la ni mujj bu leen fàtte abonné ci bile seen les voix d'Afrique en wolof saa su nekk ñu di leen histoire yu am njëriñ yoo xam ni daf leen di jëriñ du yàgg dara ñu di leen troisième partie bi bu leen fàtte abonné jëriñ ngeen jëf